alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Abdou Latif Mbàkke ak mboolem koo xam ne yaa ngi ci mbooloo mi di nuyu sëñ bëgg lu baax sëñ Ma Demba ni sëñ Mamadou Abib Gaye Sëriñ Cheikh Diop di nuyu Sëriñ Mamour Baawo di ko wax nag ne tukki ñibbisi baax na ca waaye tukki rek kenn déggatu la moom dama koy dem jëli bu fekkee déggatuma ko dégg daal ne ko Cheikh nee na ma gàmmu gi jeex na de bu ma ko gisul nag danaa ko dem jëli. ñoo ngi nuyu ñëpp di nuyu Sané Bëggey di Sëriñ Moustapha Diouf bawuñu kenn di nuyu Baye Sall Dangura Murid Sadex sëtëb si Mamor Absalo dëkk campement ak njaarim ngi lay nuyu di nuyu sa papa yi nuyu sa yaay nuyu waa kër gi yëpp nuyu taalibe yi bawuñu kenn. Bu loolu jàllee nag maanaam vidéo bi nga xam ne moom lañu dugal fii te ki ko dugal numéro bi mujj ci 90 47 nga xam ne premier ministre Ousmane Sonko moo ciy wax. xam nga Sénégal maanaam dañoo miin loo xam ne pour mu jekki-jekki jóge ci nun du yomb donte gouvernement bi loolu lañ bëgg a dindi. xam nga respecté sa bopp du tere respecté keneen, bëgg sa bopp du tere bëgg keneen, fonk sa bopp du tere fonk keneen, wormaal sa bopp du tere wormaal keneen, waaye bàyyi nit ak liberté boo ko defee danga war a sañ dak mu bàyyi la ak sa liberté. li sëqi ragal céeli nag ba muy cuuc la woon waaye xam na ne mënutu koo fëkk mënutu koo meeb, waaye nag cuuc da daan daw dugg ci laafi yaayam bu céeli dikkee mu mii ne ko fa ba léegi bu demee ba sax ab sikkim di wax korkoreku kii tamit su seeni cëri day daw di nugg nëbbatu ndax moo amatul fu mu dugg ndax xëjatul ci laafi yaayam, waaye day yaakaar ne ba léegi céeli attan na ko mën na koo jël. moo tax olof di wax ne li sëqi ragale céeli ba muy cuuc la woon. waaye classe ak Sané Bëggey gi ñu demee ni ñoom li ñuy ragale tubaab yi ak li ñuy respecté France ba mu ñu colonisé la. ñoo yey nag ndax ku jàpp sa móori lakk ko mu def ab doom, génne Alburi Njaay ba mu dey dooso, daaneel Lat Joor ci déqale ak wax dëgg yàlla man nga ko ragale loola. waaye nag jamono day sopparciku te bu jamono soppe ko da ngay soppe ko ànd ak jamono. léegi àddina dafa am ay loi yuñ tëral muy ay loi universelle, kenn ku nekk dafa am kilifteefam ca lañ ko dogal ne ko lii moo di sam réew, am ca sa sañ-sañ am ca saw doxaliin. am réew nag boo fa ñëwee fekk réew ma moom boppam am ay luwaam tëral ko ci réew ma, nga dikk mu xejal la nga ne ko man de nangam laa bëggoon a liggéey, mu ne la ca loolu rek laa doon déglu, dinaa la jox récépissé, danaa la jàppale. comme ni nga xam ne jàngalekat yi ñëw fii yore seeni école yi privé te seen école privé yi cosaanoo ca France wala feneen, ni ñuy doxale dañ leen di jox récépissé jox leen digal ñuy jàngale même programme bi nga xam ne moom la école yi gouvernement bi jàngale, te diplôme yi doon yenn bu examen jotee ñu dem examen ji ci gouvernement ba. kon nag lépp loo xam ne école gouvernement yi dañ koy taloore ñoom dañ ko war a taloore. lépp lu école gouvernement bi tërale aw doxalin dañoo war a tërale noonu aw doxalin. école gouvernement bi waxuñu ne jigéen ju sol pantalon du fi jànge, waxuñu ne ku sol robb du fi jànge, waxuñu ne góor gu sol dara du fi jànge, waxuñu ne góor gu sol caaya du fi jànge, waxuñu ne jigéen ju musóoru du fi jànge, waxuñu ne ku musóoruwul du fi jànge.
ndax muuraay gi jigéen ji muur boppam muy muuraay gu ndaw mu takk ko ci sikkimam ay cheveux naturel moo ko gën a jóngóoral te buñ ko defee mu ne jàngalangit bu dikkee ngeen baleen ñu dugg cheveux naturel yoo xam ne day yaatu ba lëng mbag gi boroom ne jangalang ca kaw nga ba ko fulaar goo xam ne boroom day peñe boppam ba mu ne nemm mu jël fulaar gi takk ko ci mu ne ndàpp yam ci kepp nga ne ko lii moom doo ko def te bu demoon sumi fulaar goo nga xam ne 1000 francs lay jar dem jëndi cheveux naturel yi 200 000 wala 300 000 def ko mu ne jay rek bu dikkee nga ne ko exactement yow yaay palaay booy duggal kooku du problème mu diine ak problème mu aada problème mu nite la ak ndof ku mën a bàyyi cheveux naturel mu dugg nga bàyyi rasta mu dugg war ngaa mën a bàyyi ku muur boppam mu dugg waaye nag su fekkente ni danga ne man français lay jàngale France nag nee na seeni école kuy muuru du fa dugg ndax muuru màndargam lislaam la te France du réewum lislaam boo indee fii sa jàngalewukaay bëgg a def sa jàngalekaay bi France munta nekk soo bëggee def sa jàngalekaay bi muy France da nga yenu say classe nga dellu France ga làkk wa jógewul nga doxal la gouvernement français di doxal mooy sunuy daara kuy muuru doo ci dugg ndax muuru màndargam l'islam la te France du réewum l'islam waaw bu ñu waxoon ne kuy sol cap doo dugg ci sunuy daara wala kuy sol pantalon doo dugg ci sunuy daara ndax kab ak pantalon karawaat màndargam tubaab la te Sénégal du réewum tubaab nag kon nu ngeen di def waaye yéen ngi ñëw ci suufu jàmbur mbaa sax ngeen juddoo fa dëkk fa yaroo fa jànge fa ba di fa jàngale gouvernement bi leen uuf jox leen këyit jox leen responsabilité di leen jàngale loo di leen contrôler di leen defal examen di leen jox ay diplôme na mu tërale daaraam ngeen yéen ne du ngeen ko def yéen da ngeen di déglu na France di doxale sénégalais bu ci bëgg France moom la da ngay jël sa bagage nga dem nationalité française fii ci boppam doo nekkul réewum tubaab réewum sénégalais la ay xeeti Sénégal ñoo fi dëkk dañoo am suñuy culture ak suñuy aada ak suñuy cosaan na tubaab yi amee seeni culture ak seeni aada ak seeni cosaan noonu lañ ko amee tubaab bi nee na la dul culture am du aadaam ci cosaanam bëgg koo gis ci daaraam waaye yéen nag ngeen bëgg na ñun suñu culture suñu aada suñu cosaan kenn du ko dugal ci suñuy daara li nga xam ne moom la premier ministre Ousmane Sonko wax ambassadeur réew yi daal seen ñeenti miir yu këpp loolu yooyu lañ fa doxal lay dox ca seenam réew buñ demee Sandaga nag ku nekk ci njaw di njaw ku bëgg a nekk ci njaw te doo njaw da ngay génn njaw seeti leneen fii Sénégal la suñu réew ñoo ko moom dañoo am suñu indépendance total gouvernement bii de yéen xam ngeen ne sax Guèye Gandigal kenn xamu ko woon ci wàllu sax muy wax ci politique waaye gouvernement bi ku bëgg a gore sa ngor mat nga am fulla am fayda ñu respecté la limaale la ci àddina bi ñi limale ñeneen nga bañ a doon geeno mbaam fu ko neex wi jëmale mbaa nga nekk sikkim ñu gees di la yóbbaale gouvernement bi ma gis da ngeen leen jàppale kat Lat Joor Ngoone Latiir ba mu jàkkaarloog tubaab bi di bañ nooteel dafa am ay défaillant yu àndoon ak tubaab ba di xeex am ñu daw dem toog seeni kër am ñu takk seen digg jàkkaarloog tubaab bi ànd ak Lat Joor di 83 personnes amul kuñ ci jam faji la amul ku ci daw ñëpp a dee ñoom ñëpp te booba bañu nooteel la taxoon gouvernement bii ma gis de bu ma yeboo ne dañ ko jokkale directement ci Lat Joor Ngoone Latiir Jóob li ci diggante bi yëpp moom c'est néant manees na koo wax ku bëgg Sénégal gu libre prospère yilif boppam ñu di ko limaale nii limaale yeneen xeet yi ay Dubai ay Qatar ay Koweït nga xam ne Gambie sax a leen ëpp te ñu tekki dara ci àddina bi ngir seen fulla ak seen fayda ak moom seen bopp yéen ngeen yaakaar ne noonu dañuy toog fii rek takk karawaat jox ko tubaab bii ga ligi topp ci ginnaawam loolu munta nekk yeewu leen te dellu si ci seen bopp te xam ne ay sénégalais ngeen di ay africain
taxawal leen seen bopp xàll seeni yoon te dox. Japonais yi def nañ ko dem, chinois yi def nañ ko dem, coréens yi def nañ ko dem, vietnamiens yi def nañ ko dem, iraniens yi def nañ ko dem, pakistan yi def nañ ko dem, Afghanistan nga ca yoon wa di dem. Turki futal ci ku na ne day dem ak aadaama ki cosaanam ak baaxi maamam ak nam doon doxale. ñibbisi leen moo gën barsàq mbaa Barcelona. ñibbisi leen. ay nit a ngi jóge fii ne buñ demut France deede, waaye ay nit a ngi fii ne buñ melut ni waa France jaral nañoo dee. fii nag tubaab dootu fi teg ndawal mus du fi naane ñeex. non moom sunum réew dañuy doxal sunum réew ci ni mënu neexee. tubaab bi bu leen neexee ñu ne kuy musóoru du dugg ci suñu école, bu leen neexee ñu ne kuy muuru dugg ci suñu école, ndax ñoo moom seenam réew. nun nag dàqunu kuy muuru ak kuy watunel ak kuy rastaman ak kuy takk ay cheveux naturel. ñëpp la ñu yaatal. pourquoi ngeen bëgg a seppi ay certains nit jalax leen? Ousmane fi nga jaar foofu la. Bas Diomaye fi nga jaar foofu la. hum faña faña kiin layaane naxum. dereti séeréer nga yor, kii dereti soose la yor. ñun ay africain lañu di ay doomi Sénégal. ay tubaab duñ ñu mën a imposé ci dara. woowu yoon moom bu ngeen ci jaaree, bu dee jete woo leen maa leen di deyal si nag dee, waaye man ci loolu laa mas di dund te ci laay dee. du ma nekk samba toppaanu kenn. tëralal leen te doxal. waaw na tubaab bi amee ab sañ-sañ ci yéenam réew, ñoom nan ko amee ab sañ-sañ ci sunub réew nun. vive Sénégal, vive Bassirou, vive Ousmane, vive gouvernement bi fi nekk. fii la gaa yi daan nekk bu ñu coowee élèves yi géréw coow ne combay ñu ne defe ne gouvernement yi dinañ ko réglé. bu ñu yëngalee xumbal ba ñu ne nii gaa yi dellu arrière ne xiim. nun ko defee bu nu France déggee nii ci nii bu nu France déggee ne naaki na. te France moom lu def leen ba sóoraale nu. yow ku la dul sóoraale noo koy sóoraale? am leen fulla ak fayda. nit ku baax day am fulla ak fayda. geesu sa démb sof sa ca tey dox jëm ci sa suba. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. xam nga Serigne Amadou dafa am yaari yëf yoo xam ne yéen da ngeen koy jaxase te bokkul. privé laïque bi nga xam ne moom la ñuy jàngalee, bu ko làbbe bi yoree ak bu ko julit bi yoree ñoo yem. làbbe bi dafa am école boo xam ne fa la ñuy former seen père ya ak seen mère ya, muy école ba ñuy jàngalee seen diine ja. yooya xeeti jàngin boo yóbboo sa doom duñ ko jàngal te duñ ko fa dugal. waaye ñoom dañoo yor beneen xeetu jàngin, muy jànginu français bi nga xam ne moom la gouvernement bi Sénégal di jàngale. ñu bokk même programme, bokk même ay diplôme. yow nag Serigne Mourtala moomu ngay wax wala Serigne keneen, moom école bi muy yoree dafa mel ni école bi nga xam ne day former ay père ak ay mère, muy école boo xam ne day jàngale diine l'islam, di jàngale alxuraan ak sunna. privé laïque du ñu jàngale bible, du ñu jàngale évangile, du ñu jàngale du ñu yëngal joolooli woo élèves yi ne kaay leen ñu dem julli làbbe, duñ ko def. privé laïque mi ngi mel ni école publique rek. programme ya ak yépp ñoo bokk te doomi Sénégal la ñuy jàngal. te itam ba ñuy ubbi di jàngale di jël Moodu ak Muxtaar ak Fatimatu Bintu, waroon nañoo xalaat ne ñii kët ci kër Malick lañ jógee ak Bamba ak Ibrahima ak Muxtaar ak Basiru. nga sóoraale ne bu ñuy jógee seen kër, seen colog kër la ñuy sol. nit ki maslaa mu nekk am na, waaye ne seen waa kër di solo, sa baay ak sa ndey di ko solo, booy jàng si doo ko sol. loolu ndegam école publique bii fayal élève bi muy jàng moo ko sañut, sàkkantuma école privée bi nga xam ne da nga koy fay mu di la jàngal. Amadou Gueye, bàyyi leen li ngeen di dendale te bokkuñu. li ngeen di dendale bokkut. nit di la jàngal, ngay jàngal nit mu di la fay nga di ko ngir mu am xam-xam.
nga di ko jàngal mu di la fay ngir mu am xam-xam jàngaloo ko di ko may daf lay fay mënoo ci am droit ne boo jógee seen kër nii ngay solo ak doo solo nii mais boo fa yóbboo flottant duñ la tere nga yóbbu fa pantalon duñ la tere nga yóbbu fa robe mu yem ci say oom këtti oom duñ la tere nga yóbbu fa boppam neen duñ la tere nga yóbbu fa rasta duñ la tere nga yóbbu fa sa cheveux naturel duñ la tere nga fa musal rek sa bopp ñu tax nga dugal ko fi mais say yooyu moom nañ ko dépensé yooyu moom da nga fi indi débat bu dul jeedu xaaj nañ ko dépensé ndax loolu moom du ma ci ànd man moom Amadou Gueye du ma la jël di la liggéeyloo di la fay nga may imposé nu may solo déedéet bu fekkoon ni dañuy jàngale di maye gratuitement fayeku ñu ñaar dërëm nenu nag nii lañ bëgg ku ni mel boo mënta mel noona bu fa dem waaye nga liggéey di làmb sa poste di ko fa ñu lay imposé looy sol boo ñëw booy ñibbi te fi islam sàngulu seen yoon nekku ci islam sànguluwut bopp rek di tànk ak loxo da koo sàngulu te élève bi bu soloon robe boo xam ne bu toogee ngay gisab si la bi duñ la ko tax ngay di ko fi morceau bi ci bopp bi daal moo leen loolu dafa mënta nekk sànni bi kii mënta nekk bu ko jiima maslaa fii Sénégal la dafa am loi ku fi ñëw di nga dox ci loi Sénégal ku fi am nag sa ambassade la wër la sa ñeenti miir wër yaa ko res waaye boo génnee Sandaga yàgg ñëpp a yem amul nag beneen kër bu ñu fi jàpp mu mel ni ambassade bu dul ambassade dong moo fi ambassade lu dul ambassade fii Sénégal du ambassade te lu dul ambassade loi Sénégal mooy dox ca kaw loola su munta dox ca kaw loola nag da ngeen bëgg a def daal Sénégal comme siret maam mbënnët bu ñoxor ñëwee ne maa moom fii sama loi fiy dox jegaan dem fee ne maa moom fii sama loi fiy dox paate dem ne munta nekk yow da ngaa ñimee dem France ubbi fa daara di fa jàngale wolof da nga ko ñimee boo ko doon jàngalee foofa da ngaa ñimee imposé nit ñi lii ngeen di sol lii di ngeen ko sol waaye ma ne loo ñimewul France njàngaleem français waru koo ñime Sénégal Dieu nag est grand mais l'homme blanc n'est pas petit mais l'homme noir am na 30 000 ans te l'homme blanc amul ci àddina maam Adama mi yàlla njëkk a bind dafa ñuul kon lu l'homme blanc petit n'est pas petit yëpp c'est petit pour nous ndax ñun ñoo ko jur mais moom juriñu te Amadou lu nekk nga mën a suub ba mu muy palmaan ba ngay wut palmaan nga yóbbu ko ci suubkat yi mënoo ca dara jaune mën nga kaa soppi chocolat weex mën nga ko soppi bleu waaye jëlal pal noir rek nga bëgg ko suub leneen loo ko defal day gën a ñuul maam Adama yi ndey ñëpp di bàyyi ñëpp moom maam awate dafa ñuul fanweeri junni at nit am na ko ci àddina te nit ku weex amul Dieu est grand mais l'homme blanc n'est pas petit mais c'est petit pour nous ndax ñun ñoo di seen baay ñoo leen jur boo gisee école bi daan def benn façon mbubb jigéen ñi ñu utal leen ay blouse yoo xam ne dafay wàcc ba ci seeni oom nga xam ne bu ñu solee pantalon sol blouse bi mu wàcc ba ci seeni oom day niroo sax ak col ak diine te blouse boobu ay guerre jeex naag ay maanaam daal tiisi yu légère yu yomb lay doon yoo xam ne ñëpp mën nañ koo am boo gisee politique boobu ñu doon ko def dañoo bañ nga dem daje fa ak doomu Baay Jili wala doomu Baay Njuga Kebe mu takk ay or takk ay du kenn xamut yor téléphone bi jar 1 million sol ay piis yoo xam ne sama waay mètre bi ay 50 000 lay jar su boobaa yow doo jàng doo amuk dal ndax moom itam du jàng du am ak dal ndax da ngay yëg ne kii moom a supérieur mu bëgg laa wan ne du ma sa morom looloo taxoon ñu ne nañ def benn uniforme te def ko muy tiisi boo xam ne ñëpp a ko mën a am bu ñu liggéey ci école bi niroo lépp lu ñu sol kenn du xam ku ñàkk ak ko am ñëpp maasaloo ku nekk di xool sa morom comme lim lay xoolee bu ñu ñibbee nag ku jibbi nag ca seen kër nga dem ca sa capacité yaay ak sa papa loolaa taxoon tubaab bi def ko kat waaye ay bul muuroog lu tax nga muuroog nangam loolu amut woon bu njëkk ma ne bi France tàmbalee di bañ muuraay ci seeni école lañ ko tàmbali fii ci Afrique loolu du jàll amut maslaha lan lañ ci maslaha ba muy jàll dañoo nekk ay cumbur yu topp ay mbaam yu mag ba fu mbaam ŋaax topp lu France tracé ñu jàll loolu moo munta nekk bu fekkoonte ni sax France njëkkewu ko amul problème mais ba France tàmbalee di ko bañ lañ ko tàmbalee bañ ci biir Afrique Sénégal moom du ci bokk tey du ci bokk ëllëg gouvernement bu ci ànd nag nga laaj Macky Sall
léegi du ñuy def ay nit njaay lañu ku ñu bëgg a def ay tubaab ñu buub la sànni ci xàll ba waaw. sëñ Abdul Xaadir maa ngi lay nuyu. xam nga sëñ Sané ba Amadou Guèye moom maanaam aw gisiinam dafa am tuuti lu ñu waroo. nee na école français ak école arabe moo am waaye école sénégalais amut. waaw xam nga wàññi boo gis ci benn lay dalee ndax France du woon làkk boobu rek moo fa nekk Gaulois yeeg ni ñuy làkkee ñeneen ak nañuy làkkee ñeneen ak dañuy làkkee waaye dañoo dem ba daj ci benn làkk muy làkku français ñu bind ko ci mbindum grec di ko jàng mu daal di continuer waaye école sénégalais amoon na Baye Xaadi maam Xaadi Amar Fall bi mu fi ñëwee école sénégalais la defoon a lonk a dem dellu miim deel alkubeer xay ndëgal xay ngemeñ till yanara nuunira maanaam moom utul na alphabet boo xam ne dañ koy wax ci suñu làkk. ñaareel bi tëggaloon nañu ay araf yoo xam ne dañ koy binde ci suñu làkk te booba jamono tubaab bi tëggagul aw araf wu ñuy binde ci làkk tubaab. soo waxee ñu ne la waaw alphabet wu tubaab bi boo gisee ñu bëgg koo jël dadi buñ ko jëlee audiovisuel yi ñuy bindee ci tubaab mën nañ koo tourner di ci bind wolof mu mel ni arab moom amul audiovisuel amut. ñaareel bi daa am loo xam ne dañ koy jënd daa am lu muy jar di chinois yi am nañu seeni chinois yi ni ñuy yette seen araf yi ba dugal ko ci ay audiovisuel ba di ko bind ci seen ordinateur yi nga yaakaar ne su nit ku ñuul amoon araf mënu ko. àddina bi léegi jàppalante la da ngay man lii télé lii kii man lee télé lee nga indil ko li nga man mu jox la li mu man loolu fi lañ ko fekk. ndaxam ku ñuy wax Assane Faye mu dib ustaas nekkoon Ndakaaru tëggoon na alphabet wu wolof abajada wolof boo xam ne niroowul ak abajada yi ci des donte nag ku jàng alxuraan bu tëggee abajada day ca feeñ dina ca feeñ waaye nag boo ko xoolee di nga xam ne araf yi bokkul ak yële ba ca nañ koy tox palantee ndax moom jumla maanaam phrase bu nekk awrit day ne ci ron gi comme ni ko indo yi defee waaye amoon na am na benn saalum bu def abajada wolofal tudde ko ñuulaange la ko tudde def na ci wàññ def na ci bind def na ci lépp waaye li tax mënut a jàll mooy dafa génnewul ci daaray tubaab ci daaray basin mi mara la waaj a génne dafa jàngal xuraan jàng diine maanaam su fekkente ni nag lépp loo xam ne lii yëkkati nañ ko mu jëm ci wàllu li avancé réew mi di ko doxal ca kanam su jógewul ci ku jàng mbindum càmmoñ dañ naan loolu waruñu koo doxal wax dëgg yàlla jàng nag bu am ay doctorat ci tubaab nit ku jàngal xuraan génneel la ab abajada ci saw làkk génneel la ci kalkin ak lépp mu nekk araf woo xam ne amut fenn fu dul ci Sénégal mu am aw tur mu tudd ñuulaa gi loolu moom wax dëgg yàlla nga xool ba nga dalee ABCD ba dem université ba dem France te université mag yax nga xool li réew mi def ci yow ci alal lépp ku daan wax laara bi laa daan sax doo ngaañ comme mam Moussa Ka mu génne ay araf wax dëgg yàlla du la neex waaye nag ba ngay raasaatu ji ca réewi tubaab booba mu ngi jeexaatu moom ci réewi nit ku ñuul moo tax mu génne lu niroog nit ku ñuul waaye loolu sëñ Amadou amoon na mais fi lañ ko bàyyi. Oustaz Assane Faye moo tax abajada bii tubaab yi Senghor ne nañ ko jàngale ba mu génnee abajada boobu ba bind ca téere génne ca kalkin ak lépp ba mbir ma eggee ca Senghor la ne jàngkati alxuraan yi kat bu moytuwulee ñu dëkkal saxaar ak Sénégal te duñ ci bokk nañ daal di jël alphabétisation mbooleem làkki réew mi ñu alphabet ko ci làkku lan ci làkku latin bi nga xam ne ñoom moom la ñuy bindee
waaye weese gut école sénégalais weese gut nañ ci jëmbat fulla rek ginnaaw kay am na ñuy jiwu sàq yi bu yàlla ji tawee danañ ko mën a am na ay arafi sénégalais yu nekk ci réew mi yuñ mën a bindee mbind mu jub te mën nañ cee defar audiovisuel boo xam ne ordinateur dina ko bindee am na Iran dañ koo am Pakistan dañ koo am Bangladesh dañ koo am réew yi asiatique yëpp dañoo am seeni araf di ko bindee loolu suñu Amadou bu ñu yàkkamtiwul te jàppalante école sénégalais mën naa am ñu toxal mboolem li nga xam ne xam-xam la bu tubaab yi jële woon ci arab yi def ko tubaab ñu delloo si ko def ko wolof di ko jàng mën naa nekk waaye sëñ Abdul Xaadir Amadou moom li paaxoon la du toog ba nga jàpp ko waaye du naaw dem bu ne për fii ni cëpp fee nga topp ca për fii ni cëpp fee lay def waaye boo ko toppee moom da nga guddee reer mbaa doo añi waaye moom demut fenn